de Mbour. guddi guddi buur. guddi guddi buur. Reug Reug. l'enfant chéri de Thiaroye. La ilaha illallah. Reug Reug Bombardier. Mais le combat des gladiateurs. le combat des guerriers. ñaari xale yi ñoo dem Europe toj ko. Voilà. Capitaine va pour Ghana, si mais Reug Reug il va gagner. Reug Reug. Reug Reug. Capitaine va pour Ghana, si mais Reug Reug il va gagner. Capitaine va pour Ghana, si mais Reug Reug il va gagner. Capitaine va pour Ghana, si mais Reug Reug il va gagner. jërëjëf mais affaire bi dafa mel ni signature MMA la may jox fi mu nekk nii parce que ñoom ñaar. mais Reug Reug li ngay wax ko ci micro bi. Reug Reug li ngay wax ko ci micro bi. non si dara. wala dafa ragal a wax àdduna di ko dégg. li ñu waxante garaaw na de. waaw maa ngi sant sama gars yi ma dal. maa ngi dégg nga naan ponkal bëriwul loolu nga. waaw waaw xel mooy bëri. maa ngi sant ñoom Birane. xel mooy bëri da ngaa bëgg a wax yow. waxal usine. waaw sama gars yi nekk si biti. di nga ñëw. Aliya CDP maa ngi leen di bëgg bu baax a baax. di nuyu Mosène ak Leyti. waaw di leen ñaanal yàlla su borom defal leen jàmm. di nuyu waa Kaolack. Fimela Diofior Bassar Bassoul Ngadior ñëpp maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. di leen wax nag combat bi seen combat la. ak fukki penc ak ñaari. di oo daa Canada maa ngi lay woo si combat bi nga ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. di oo ñëpp bu mu limee daal damay jub. ok. maa ngi woo ñëpp docteur Macoumba Diouf. maa ngi lay woo si combat mu ñëw jàpp si. nit ku baax la léegi Bombardier yow lañu jox nga nuyu. Lamine maa ngi lay fay. di nuyu décor bu jekk bi Masila maa ngi lay nuyu. di nuyu Serigne Cissé mu sëñ Babacar. di nuyu Pala Diop. Leyti maa ngi lay ziar. dafa am ñoo xamante ni làmb daf leen di bàyyi xel ku mel ni Sa Touba ñu ngi lay ziar bu baax a baax. di nuyu aussi suñu doyen Thioune. ñoom waroon nañ leen jox parole sax mais di nuyu service d'ordre bi parce que tey bu ñu amee xel mu dal mën a organiser lii si sécurité xel mu dal ñoom ñoo tax kon ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax. Malick. waaw. combat bu neex la jam tëgg. foo ko teg. ci fànn yu bëri kii xam naa ni gaynde la jëree la xam naa ni du daw. man maa def choix bëre ak moom. yow yaa tànn. maa ko tànn parce que li Alioune Gueye wax léegi dëgg la man yàlla daf ma dimbale ma bëre 4 générations. bi may toll
âge bi ñu toll dama doon yóotu bëreeg samay mag. dëgg la. am na ñoo xam ni tey biñ ciy toll. bi may bëreeg Tyson dañ ñoon dafa teel. waaw. mu toog 11 ans daanuwul. may leen kii mënuma te boobu âge bi laa am. ñoom ñu tendre ma loxo ba tey ma dégg roi des arènes. 2 fois. lii nit ñi di xëccoo tey ku nekk naan damay bëre pour nekk roi des arènes. te loolu 25 décembre la woon 2002. voilà ma ñëwaat nekkaat ko 2014. 28 mars 2004. yàlla dimbali ne ma trophée yu bëri yi mbër di jël naa ko. nekk naa meilleur lutteur plusieurs fois. roi des arènes 2 fois. maay lutteur bi njëkk a dem France. bëri fa bëri dóor. ñoo àndoon. maay lutteur bi njëkk a def MMA. kon yàlla dimbali na ma sama carrière. tey su doon dama bëgg lu yomb. Jamaïcain mu ngi nii. bi Sa Thiès di bëri ak Reug Reug mi dama ko ni ñaar ñii ki siy daan ak ki siy daanu yëpp pare naa pour bëri ak ñoom. dëgg la. avant nga ko wax avant mu ngi nii. su ma neexoon ma ni naa jël samay mag. ay nangam ay morom. mais dama bëgg lu xaat bëgg lu tàng bëgg lu saf-sap. et puis nga gis ci moom li nga gis ci yow muy combattant ak esprit guerrier bi nekk ci moom parce que dafa mel ni ku topp say tànk. waaw dafa am loo xamante ni. ay qualité dafa am loo xam ne c'est privé. man lu ma seq ak nit ki rek pare naa ci loolu. mais lii si combat la ñu jëm. dama gis si moom jàmbaar gis si moom fit gis si moom fula. moo tax ma sawar bëri ak moom. tey su doon damay ut ay très sedd ay très nooy très yooyu damay teggi uti leneen. waaw mais dama xam ni jàmbaar la moo tax ma jël. dama ko dégg léegi mu naan ponkal du bëre affaire bi xel la. non xam nga waxu signature moom. sa adversaire lu la neex waxal si moom. parce que adversaire la fii ba le 24 bëgguma dégg jàmm si moom xam naa du dégg jàmm si man. mais adversaire la pour le 24 bu paasee sama rakk la. Reug Reug. waaw di nuyu Malick maa ngi lay nuyu borom Kadada lu leer la maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la wax nag nga ñëw jàpp si combat bi. Reug Reug grand bi dafa mel du la may dara de. nee na adversaire nga le 24. waaw bu le 24 jeexee ngay soog a nekk petit frère fi mu ne nii ay naatangoo ngeen. waaw lu mu wax rek kay nangul. waaw ndax tey jii moo fi def lu kenn deful. def na fi lu kenn deful doon na roi des arènes 2 fois. aw ma lu may wax si moom lu dul sant ko gërëm ko. mais le 24. comme li mu wax rek cër bi dañ koy jëlee tege ko nele ñu jëflante ba mu neex ma ak moom. waaw ma lay wax dara bu dëgg réewul bu arrière wul combat bi du jël 2 minutes. mus ngaa gis Bombardier arrière Reug Reug. musuma kaa gis. waaw musuma kaa gis. mus nga gis Bombardier arrière. musuma kaa gis mais dama lay li ma gëm laay wax. waaw bu arrièreul 2 minutes laa ma juukam incha allah rabbi. ci fan nga koy jaar. yàlla baax na nañ bàyyi ba bis ba incha allah. non dama bëgg nga mosal ñu ci. non jarul mos jarul ko. ba bis ba le 24 lay leer. musuma wax dara te duma ko def. dëgg la kon jéem a. mais ñi nga daan am di wax di ko def ak kii ndax benn lañu. waaw du benn mooy li ma la wax rek. signature ma ak sama morom. sama grand frère lay signature. dañ koy non sa adversaire ngay signature dañ koy jox cër bi mu yëndoon. adversaire ngay signature amuñu lan luñ koy wax. lu dul sant ko gërëm ko. waaw ndax moo ñu may loxo. mais dama lay wax ni maanaam jël na xale bu saf. moom wax na loolu ba pare. kon xam yow jël nga garab bu saf saap. waaw jël naa garab bu saf saap. loolu garab bu naqaree bëreel. loolu moom kenn werante ko. adduna xam garab bu mën a xeex. adduna yu xam ne jël naa garab bu saf. loolu moom kenn man mii si boppam sax xam naa ko. waaw mais li ma wax rek bu teggiwul tànkam 2 minutes duñ ko bëri incha allah. mais rek. non loolu moom dama la sax lu yomb rek. nga tëdd ci nelaw man ay boo reculer rek boo dawul sakkanal say batterie si loolu man du ma daw du ma arrière loolu moom dama la koy teel a wax. no problème. mais Reug Reug bu Bombardier xeex ak yow na. waaw mais bëre dóor nañu wax. non dama ne la bu arbitre soufflé mu dox sa kaw xeex ak yow. parce que jam da doon wax. waaw bu daa bëgg ngeen MMA soog a bëre. waaw daa bëgg ngeen MMA soog a bëre. bu ñu xeexul ñoom ñaar duñ génn stabilité delloo ma sama xaalis. nga ne. ñu ngi nii di ma dégg. yow waxal nga ne. Reug Reug ak Bombardier bu ñu xeexul. waaw balaa ñoo génn stade bi dinañ ma delloo sama xaalis. foo ko teg xanaa da nga signé ak ñoom xeex. non amateurs yi ñëwuñ pour seetaan leen pour ñuy léewtoo ak jàppante bëre ñoom ñaar dañuy dem si tubaab yi di xeex di dóorante ba ñu fëgg ne doy na kon bu ñu ñëwee fii Sénégal gi ñu dëkk. non kii day xeex jam. ñi boole leen. non day xeex xolal. moom nee na bu ngeen xeexul delloo ko xaalis. non day xeex combat bi mujjee day fight bu leex lay. da ngeen di moo tax fight ma xalaat ba dina xeex. amateur yëpp kontaan tàccu. te yow ku la woo ci fight. non loolu moom mooy. géej woo nga naar si goxo soo rek man dama ko bëgg. xeex. non foog ñu xeex. jam daf ñu fay pour ñu xeex. mën na si ñàkk war naa fay ma leen pour bëre bu doon loolu bu doon mbapat rek ñu dem jël mbëri mbapat yi. waaw mais kii dafa Malick kii dafa ne. non bëre dóor la ñu wax. jamono ji poobar signature bi de. mais Reug Reug xale bi ne yéen ñaar bu ngeen xeexul delloo leen ko xaalisam ci biir stade bi.
dëgg la dañoo war a xeex ba mu neex dëgg la wax de yow ñu ne ngaa xeex ak Bombardier bi 10 minutes njëkk yi ñoom ñaar nee nañ amul jàppante dañuy MMA. Reug Reug sérieusement ñi ma nga dama expliqué ñi may xeex ak Bombardier dama lay expliqué tuuti nga xam waaw man bu ma demee bay am si nit te dafal xëy ni off kon ma bàyyi li may def lépp maanaam man du ma tiit te lu ma gëm laay wax te man dama gëm sama bopp te lu ma wax dama koy def da nga doon wax dinañ xeex dinañ bëre da nga doon wax ku mënta xaw ma la ñaata kees dellu ci ba wax jooj daf maa neex wax jooj ñëpp la neex sax ku matul ñaata kees 1000 kees waaw 1000 kees laa doon wax est-ce que matul 1000 kees non kii matul 1000 kees kii dama ngay kii xam nga moom science yi doon am noonu xaaral ma expliqué la xaaral ma expliqué la sama mbagg mi maanaam lu tax ma ne ko moom matul 1000 kees waaw moom matul 1000 kees waaw dama koy tuur si gaal gi dox ba mbuur gaare noonu yàpp ko si gaal gi waaw yaa ma gën a non xam nga signature yi mu doon wax kii moolu biir gaal la kii du capitaine ñi mu doon am xamuñu dara si géej waaw moo tax mën naa leen ay 1000 kees ak dama koy xaaj ay dog man mat naa 2000 kees non ma toog gaal topp laa ma toog leer laa lay wax nee na gaal topp la de bu bis ba dina xam ne ni man na li mu wax noonu incha allah rabbi gaalu mbaal man te yëpp 1000 kees gaal topp moo yëpp 1000 kees man gaal topp la gaal topp du yëpp 1000 kees daa bëri si moom gaalu mbaal moo dul yëpp 1000 kees parce que da mbaal mi tax ak mool yi mais gaal topp moo yëpp 2000 kees xaaral rek yow ba nga demee gëjee dem géej non yàgg na xaaral ama neex ay arbitré ama neex xaar non kii moolu biir gaal la ab lebu nii 1000 kees yi gaal topp yi mënu ko jël non ça dépend si gaalu mbaal gi bu doonee cinquième bor yi mën naa yeb lu tollu 1000 kees boobu gaalu mbaal du yëpp ay 2000 kees gaalu mbaal waaw mbaal maa tax ak mool ya waaw gaal topp mooy vide mooy yëpp 3000 kees Saliou bu mbaaw da day yeb lu ëpp 3000 kees Saliou maa ngi koy gërëm bu baax ak as di gërëm Baye Diène jërëjëf Baye Diène semaine jàppal si combat bi ak Saliou maa lay woo waa mbaaw yi maa leen di woo mais merci gaalu mbaal gaal topp kii nee na mooy gaal topp ñu bàyyi leen ngeen woote yéen ñaar maa lay aussi Kamal aja ñu woote samdo yëpp ñëw leen waaw maa ngi woo fukki penc ak ñaar yëpp di leen wax nag combat bi seen combat la waa Thiaré Géej maa ngi leen woo si combat bi di leen masawu nag daa amoon benn gaal bu demoon si ndox mi ba léegi feeñagul maa ngi ciy masawu waa Thiaré Géej yëpp yàlla na feeñ waaw di santaat yàlla bu baax a baax di oo ñëpp daal waa surtout waa Thialane Dionewar Niodior Falia So Bassar Bassour waa Mar Fafa Mbar Sulu Man Looj Nangan Samb Jinda ñëpp maa ngi leen woo si combat bi leen wax combat bi seen combat la waa Mbéla Ngij maa ngi leen woo si combat bi daa maa ngi lay woo si combat bi nga ñëw jàpp si borom Canada di la ñaanal yàlla suñu borom defal la jàmm di oo Malick bu Tivaouane maa ngi lay woo si combat bi nga ñëw jàpp si bu baax a baax di santaat yàlla di oo waa Abo Fall waa Asalem yëpp maa ngi leen woo si combat bi nañ ci ñëw jàpp sponsor yi nga woo leen waaw sponsor yi maa ngi leen woo ñu ñëw jàpp si combat bi waaw ndax ñaari sponsor waaw il faut ñu gërëm sponsor yi aussi Maaw Ndaw mooy maa lay woo Maaw Ndaw MSD Prestige maa leen di woo si combat bi bu baax di woote man daal bu ma limee la ma ji maa ngi oo ñëpp surtout waa Thiaré Géej maa ngi leen woo si combat xool na combat bi seen combat la waaw di santaat yàlla bu baax a baax a baax ayca Bombardier di woo yeneen sponsor yi aussi ñu gën a ñëw maa ngi nuyu Malick Mbaye le grand doyen Malick Mbaye ko jàppale di sama autorité yi man yéen laa am sama devoir naa ko def mooy d'abord maire Mbour Seydou Sall ak Maguette Sène maire Malicounda maître Youm maire Thiadiaye Saliou Samb ko mel ni Thioub waaw vraiment di nuyu sama président écurie nag Pape Sylla maa ngi koy nuyu bu baax
di nuyu aussi suma doomu ndey sama seex Moussa Loos. buur maa lay woo si waaw dafa am voyage bu ndaw bu mu def mais vraiment maa ngi koy nuyu baax a baax. góor yi maa ngi lay woo si combat bi nga ñëw jàpp si. góor su may boy maa ngi koy nuyu baax. maa lay woo si combat bi nga ñëw jàpp si buur. maa ngi lay woo ñu may promoteur bi ñëw jàpp mu woote waaw mool 8 ak mool 2 maa leen woo si combat bi wax leen seen combat bi. promoteur appel à sponsor ñu bëgg société nationale yëpp ñëw jàppale xale bii nga xam ne moo di jamaïcain ñaari sponsor doyul nañu ko yokk. Malick dañuy nuyu assistance bi fi teewoon yëpp di nuyu ñaari mbëri muy Bombardier ak Reug Reug Bébé Diène ama neex ak képp ku fi teew lu mel nii nag mënuñ ko def te duñu gërëm suñuy xarit suñuy kilifa ak ñi ñuy jàppale ñi nga xam ne dañ bàyyi seen lépp ñëw teew fi ñu ngi nuyu waa parcelle 1 ba 26 di nuyu sama père ba bu baax a baax a baax di nuyu sama directeur Mansour Ba di nuyu ki nga xam ne Malick bi may ñëw moo ma solal muy tuuti si création créé Xlo le roi am marque bi ñuy wax Xlo Cosmos moo ma solal moo ma génnee fii ku bëgg lu baax lu mel ni da ngay dem parcelle unité 17 fële sa résidence xarañ loo maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di nuyu ñu fi teew yëpp sama staff bàyyi ma kenn Billy Boy ñoom Ndiogu sama frère di nuyu Pape Sarr mu ngi fi teew Ibulaay Mor bu parcelle borom la 9 maa ngi koy nuyu bu baax a baax Ibulaay le 17 décembre lay tëgg maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di nuyu sama xarit nekk ci diaspora bi ko ci mel ne Alain Ngom moom sa dib Suisse maam Abdou maa ngi koy ziar bu baax a baax di nuyu Mbaye Diop États-Unis Ousmane Cissé di leen nuyu bu baax a baax a baax di nuyu Aziz muy borom Zador jàpp na ci événement bi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax muy Zador ak MST Prestige di woo société nationale yi nekk ci réew mi nag ñun Malick ay ndaw la ñu nekk ci réew mi te ndaw bu nekk balaa ngaa wax lan la réew mi defal da nga war a wax lan nga defal réew mi ñun ñu ngi participer ci développement réew mi ñëw dugg ci événement bu toll nii investir si di nuyu premier ministre Amadou Ba di ko tàllal loxo ak képp ku nekk ci gouvernement bi